أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين mbokki jullit yi mbokk taalibe yi mbokki waa almadrasatul xadimiya ñoo ngi ziar ñëpp xanaa di profito tey ci occasion wu 747e anniversaire u génnuk àdduna Maulana Jalaluddin Rumi te mu war a tombanteeg suba le 17 décembre ngir le 17 décembre 1273 la fi bàyyeekoo woon te ñu naan ko saayibul arush muy nuit de noces guddi ceetal te mooy guddi gi nga xam ni mooy guddi gim dajoot boromam te mooy génnuk àddunaam tey ñu profito indi ay leeral yu tënku ci moom ak ci njàngaleem moom Maulana Jalaluddin Rumi mi ngi dund ci 13e siècle ndax mu ngi gane àdduna 1207 génn àdduna 1273 ci miladiya dëppook 7e siècle ci gàddaay gi mi ngi tombe ak jamono ju naqari nag ay jalti yu bari mi ngi gane àdduna ci dëkk bu naan Balx mu ngi ci Afghanistan tey ji nekk ci extrême est du monde iranien ba mu nekkee tu tànk nag la bàyyeekoo Balx ànd ak ay waajuram ngir ay insécurité ak menace ndax mongol yi dañ daan faral di saccager dëkk yi nga xam ni ñoo nekkoon ci côté extrême est du monde iranien boobu nee nañ sax waajuram dafa gént gis Balx mongol yi taal ko rey fa ay nit ñu bari looloo tax mu tuxu ànd ak njaboot gi noonu la jógee foofu te mooy Balx nekkoon ca Xurasaan dem Màkka def fa aj ginnaaw gi mu dem Anatolie ci dëkk bu tudd Konya Anatolie mooy actuel Turquie jamono jooju jullit ñi ñoo ngi doon ko woowee Ruum te mu dëppook empire byzantin wala empire Rome oriental looloo tax ñu naan Arumi mooy ki dëkk Ruum mooy Anatolie quelques années après départu Jalaluddin Rumi ak waajuram ca Balx mongol yi daal di dugg ci dëkk ba mooy Balx saccager ko rey fa nit ñu bari taal dëkk ba muy dëppook gént gi nga xam ne waajuram géntoon na ko muy contexte bu violent ci jamono yooyu la xilaafa abbasiya bi tamit daanu ci sababoo ci mongol yi ngir dañoo dugg Bagdad def fa saccage def fa vandalisme bu doy waar rey fa ñu bari violé fa siif fa ay jigéen ñu bari taal dëkk bi Rumi nag doomi soxna la ndax baayam boroom xam-xam la bu ñëpp respecté di ab àttekat ci kilifa yi nga xam ni ñoo yilifoon Konya baayam ab suufi la woon bind na sax ab téere ci tasawuf Rumi baayam moo ko jàngal alxuraan ak xam-xam ginnaaw gi mu ànd ak baayam dem Damask ngir xóotal ak njàngam ci wàllu xam-xamu diine Rumi baayam moo ko njëkk a sóob ci yoonu tasawuf waaye tasawuf bi nga xam ni moom la baayam doon dund mooy tasawufu sunni ni ko académiciens yi waxee may laaj ndax am na geneen tasawuf gu dëppoowut ak sunni geneen tasawuf gu doonu tasawufu sunni nekkee tasawuf la loolu xëy na laaj la ba way juróom wujjee boromam ay at dox ci Rumi am 40 ans ñeent fukki at te mooy âge de la maturité Rumi wuutu baay ji ci madarasa bi doon sëriñu xam-xam bi di jàngale waaye itam doon sëriñu tasawuf bi nga xam ni moom la baayam doon jàngale am ay taalibe yu ko topp ci loolu benn bis benn waay dikkal ko ab derwis buy wëndeelu maanaam bu xam ni toogul fenn maanaam ab faqir ku kenn xamul ci benn jotaayu xam-xam yu siiw ya ak daara yu siiw yi wala zawiya yu siiw yi kenn mënula wax ni fii la bàyyeekoo ci gàttal daal ab waay la ju xam ni moom gan la ci ñëpp mi ngi tudd Sams di firi jant Sams di waaju yéeme ndax ba mu gisee Rumi da ko sànni ab laaj ko diggante Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Abu Yazid al Bustami ndax mënees na leen a méngale mënees na leen a gam-gamle
ba Rumi déggee laaj bi daal di xam ca saasa. Plus tard Rumi expliqué na li waraloon mu xam, ndax nee na moom gisul woon Sams ba ko Sams di laaj, waaye tajaliyaati sunu borom yi la gis, loolu moo taxoon mu xam. Rumi mu ngi ko wax ci benn bayitam naan yaay sama jant yaay sama borom, te Sams la ci jublu. boobu Sams mu ngi am 60 ans, Rumi am 40 ans. dani ko yaay sama jant yaay sama borom. lii mënees na ko expliquer ci leeral gi nga xam ni Émir Abdelkader al Jazairi leeral na ko ci diggante tajaliyaat ak métaphore yi nga xam ni suuf yi dañuy utiliser jant bi. nee na bëti neen mënta xool jant bi directement, faw am kiiraay bu dox lu mel ni niir bi du doxee diggante jant bi ak bëti nit ki dina mën a siggi, dina mën a xool jant bi. mu ne dafa mel ni niir bi kiiraay la, ijaab la, waaye en même temps wuññi kiiraay la. maanaam niir bi daa taxawaayu kiiraay, waaye daa taxawaayu wuññi kiiraay, ndax moo tax nit ki mën a gis jant bi. mu ne Sams dafa taxaw diggante Rumi ak sunu borom ba tax Rumi mën a gis mën a gis sunu borom, waaye nekkul Sams la ci jublu. Sams nag turam dëgg muy Samsul Xaq at-Tabrizi, jantub dëgg bi bàyyeekoo Tabrizi di dëkk bu ndaw bu nekk ci Inde. Rumi daa gis ci jëmmee Sams dëgg gi nga xam ne mooy sunu borom. loolu tax mu mujj bëgg Sams loolu. Sams it bëgg ko ngir yàlla, muy ñaari nit yu xam dañoo bëggante ngir yàlla, ànd dox ci yoonu yàlla. ci benn xasida Rumi mu ngi ciy leeral digganteem ak Sams en tant que taalibe ak sëriñam, waaye tam ak en tant que àndandoo yu bëgg yàlla, ànd dimbalante ci sunu borom. mu ngi ko waxee ni dañu faatu woon naa doonoon rongañ dekki doon ay reetaan, maanaam faatu woon naa doonoon rongañ dekki doon ay reetaan. mu ngi waxaat tamit ci beneen bayit ne daf ma ni ma bul egsi màndi woo, bul egsi ndax màndi woo, te fii ku màndiwul du fi dugg, ma daal di naan ba màndi. daf ne ma danga muus dangay xel yaar, te fii ku mel noonu du fi aw, ma daal di dof ba xamatuma dara. daf ma ni yaa ngi doon sondal nekk ci digg jotaay bi di leeral, ma daal di noppee doon sondal bàyyi jotaayu, maanaam bàyyi waxtaan, nekk ci jotaay di waxtaan di waare gi comme ne ma daan ko def, doonoon jàngalekat. bàyyi jotaayu doon saxaar di naxasaay, maanaam doon ko xam ni kenn du yëg ni maa ngi sax ci jotaay bi, comme ni ki saxaar buy génn ci sondal bi, nit ñi leeraayu sondal bi la ñuy gis ak jëmmi sondal bi, waaye saxaar sax duñ ci bàyyi xel. Rumi waxaat na tam lu ni mel ci alkimiya bi Sams def ci moom, mel ni Sams da ko fekk mu doonoon xeer, Sams am lu mu def ci moom ba mu mujj doon wurus. mu ngi ko leeralaatee tam ci beneen bayit, mu ngi naan ba ma doonee aalim dama ne sew defar àdduna bi, maanaam sama yitte mooy defar àdduna bi, waaye ba ma doonee aarif lu dul samay ayib rek laa mujj di gis. maanaam ba mu doonee aalim dafa foog ni amul ayib, ñi ci des ñu am ayib, ndax waaye nag ba mu doonee aarif nag suñu borom da ko wuññil ay ayibam ba gisul ayibi kenn, ayibi boppam rek lay gis. maanaam lii Rumi wax na ko ci diggante bi mu jaxasoog Sams, transformation bi nga xam ni am na ko. waaye ku mel ni Elif Safek ci Sufi My Lover ci téeram boobu nee na Rumi ginnaaw bi ko Sams laajee laaj ba Rumi xam, ginnaaw gi Rumi dafa ànd ak Sams yóbbu ko këram. nee na nekk nañ toog jotaay yu yàgg, moom waxul, Sams waxul, waaye nag sultaan wala nee na seen cell googu ñoo ngi doon waxtaan ci biir bët ak ci biir xol. maanaam waxtaan la woon boo xam ni ay kàddu amu fa woon place, ndax la ñuy yëg ak la ñuy waxante ay baat mënu koo takk, mënu koo véhiculer.
ci biir nettali bi sax nee na am na ko yërndu serrure bi di xool ñoom ñaar lan la ñuy def ci biir néeg bi. waaye nee na ba Sams xoolee bunt ba Sams jëmale ay bëtam ci bunt ba, waxuma la xam ni waa ji gis na ma, mu ngi gis à travers la porte, waaye mu ngi gis sax à travers man mi yërndu, maanaam bëtam sax daa jéggi bunt ba jéggi wàlle sama jëmm ji. am na ku ko seede te mu ngi ci téere boobu Sophie Mylow te Elise Safek bind ko, di ab bindkatu turc bu mag. noonu tamit Rumi am na fu bari fu mu jaar ak Sams ci ay xeeti nattu ngir dindi darajaam, ngir xam na ni rëy moom maanaam ku sóobu ci yoon yàlla maanaam faw nga dindi lépp lu xam ni ak rëy la ci yow. Sams nag fexe na ba dindi loolu lépp, ba Rumi amul woon complexe, du ko xaal bi dikkaloon mu jóg fecc wëndeelu di wër Sams, ngir day wax ni Sams mooy sama jant, te àdduna yépp ñoo ngi tawaaf ci seen bopp, waaye di tawaafaale di wër jant bi. moo tax Rumi danaan tawaaf di wër boppam, di tawaafaale di wër Sams. nee na àdduna nee na lépp loo gis ba ci atome sax dañ koy def, te loolu science découvrir na ko. maanaam astrologie ak cosmologie maanaam découvrir nañ maanaam loolu Rumi doon wax, te boobu yàgg na 13e siècle. te waaye tamit ba Sams demee ba tàmbali am problème ci kër gi, ngir Sams daa fekk ab sëriñ bu ànd ak ay dongaam ñuy jàng di jëfandikoo la nga xam ne moom lañ xam, mu indi lu xam ni kenn xamu ko, ba pare mujj doon sëriñ ba, te moom sax ay taalibe yi sëriñ ba nawlowuñ ko. loolu tax digganteem ak taalibe Rumi yam fekkoon seen diggante naqari looloo tax Sams dem ba mënatu xajatu ci kër ga, mu daal di gàddaay. waaye man dégg bi ma am ci gàddaay bi mooy Sams dafa am lu mu def ci Rumi, te nag fekk mu ngi nekk ci dëkk ba, Rumi du mën a exprimer wu, du mën a yaatal la Sams def ci moom, du mën a tari la Sams def ci moom. mu ngi mel ni gone gu xam ni daa dëkkee ñu koy fob rek, du mas a raam, du mas a dox. loolu tax Sams daal di gàddaay, daal di génn kër ga. loolu nag jur na ak nameel ak wéetaange bu metti ci Rumi, ba Rumi ca jamono jooju la tàmbalee di way nag, te wayam yooyu moo waral ba tey ji ñuy wax Rumi. ndax am na way bu xam ni mu ngi ko tuddee déglul neeye. maanaam neeye mooy flûte ci perse. flûte mooy mbiib bi nga xam ni dañ ko daggee ci garab gi, yett ko def ci ay bën duñ ko ëffee son génn ci. Rumi dafa wax ni déglul neeye mbiib bi jooy, sori ak weet tax na mu yooy, dog ak cosaanam te na ma dellu, tax na mu yuuxu di ut wàllu. mi ngi jooy ànd ak ñiy jooy, ak ñi bég di ree bay jooy, te ku ne jéemu ta xam li ko dal, xanaa foog ni li leen dal mooy li ko dal. moonte li ko dal sorewut ak li muy jooy, waaye noppi yi dégguñu li muy way. safaras mbëggeel la ko dugg walis ngelaw, yàlla na dee ku amul safara si ngir mu ngi nelaw. safaras mbëggeel mooy cosaanu garab ga, ba tey mbëggeel mooy foroxal sëng ga. neeya mooy xaritu ku sori cosaanam, li muy génne mooy xotti kiraayam. ndax gis nga tooke doon lugg ni neeye, ndax gis nga xarit doon noon ni neeye kàddoom day nàcc ci cofeelam. damay fàttali cofeelu maj nun ci laylaam, ku ñu dee wax la li nëbbu, di nga xam ni làmmiñ nawleem mooy nopp. loolu benn xasida la bu xam ne Rumi moo ko def, te mu ngi ci Mesnawi mooy téeram bi gën a mag, ndax ñaari téere la fa bàyyi. dafa mettre en scène benn flûte bu xam dañ koo daggee ca cosaanam ca garab ga, te garab ga nee na mbëggeel mooy cosaanu garab ga. dañ koo daggee ca cosaanam, léegi nag ñu ëf googu nag son ba muy génnee maanaam yuuxu la, ay jooy la, ngir bëgg a delluwaat ca cosaanam. ndax dañ ko indi ci monde bi nga xam ni monde bi du cosaanam, waaye nag mu ngi mel ni suñu condition ñun suñ borom mooy suñu cosaan. léegi nag dañu am nammeel delluwaat ci moom. léegi nag yenn saa nag ñu fàtte ko, waaye nag mbib bi saa bu yuuxu rek
war nañoo fàttaliku Rumi dañuy xamal ni lu yëngu ci àdduna bi rek maanaam rappel la bu ñuy fàttali sunu cosaan. ci biir xasida googu message boobu mu ngi ci, waaye tamit lépp luy dox ci àdduna bi maanaam mu ngi yëngu ci mbëggeel, ci bëgg yàlla, maanaam lépp a bëgg yàlla, lépp ay sàbbal yàlla. xasida googu ci gàttal loolu la ci wax. tamit am na ku xam ni nekk gi mi nekk ak yow dalay fàttali sa borom. noonu la Sams taxawee ci Rumi, ci fàttali gi mi koy fàttali boromam. léegi moo tax Sams bam demee Rumi mënatu ko muñ ba dafa mujj yabal doomam sultaan dem jëli ko Sam. ba mu ko jëlee tamit Sams nekkaan na fa, Rumi sax jéem na ko may soxna, waaye Sams du ku ñuy daj fenn, moom du toog benn barab. noonu la bindoo, dafa mujj delluwaat. ba mu delluwaatee nag Rumi nag des fee ak ay taalibeem yar leen ci li nga xam ni moom la ko Sams bàyyil. lenn ci ay jàngale Rumi mooy Rumi dafa jàpp ni mbir pour ñu xam ko faw mu am safaan. duñ xamee tàngoor seddaaya tax, duñ xamee wow nooy moo tax. maanaam mbir yi pour ñu xam ko faw mu am safaan. mu ne nag pour ñu xam yàlla faw mu am safaan, te yàlla jomb na muy am safaan. nee na looloo tax yàlla bind doomu aadama, ngir doomu aadama bi taxaw doon seetu bu muy xool, maanaam seetu bi nga xam ne ci la suñu borom di xool boppam. léegi nag seetu boobu nag la bindal safaan, te mooy iblis, mooy Adama iblis, dualité boobu. mais dualité moom suñu borom moom amul safaan. loolu bokk na ci jàngale Rumi. leneen li mooy nit ki fu mu yem moo fa bëgg a yemale boppam. mu ngi wax ni nekkoon naa ndell, muy minéral, ma dee dekki doon gàncax, mooy végétal, ma dee dekki doon njaa àll, muy mala, ma dee dekki doon nit. mu ne lu tax kon may ragal dee, ndax dee mosuma wàññi waaye damaa yokku. mu ne kon dinaa deewaat dekki fekk malaaka yi, waaye duma ci yem, dinaa dee dekkiwaat doon lu xam ni làmmiñ du ko laal. foofu mu ngi insaanul kaamil lay junj foofu. insaanul kaamil lay junj foofu. bokkaat na ci yeneen jàngale mooy majub ni mu amee ci yoon wi ñu war leen a bàyyi yàlla xel, mooy daanukat yi. ndax dafa wax ni yonte yàlla Musaa dafa romb benn waay muy wax ak yàlla ci waxin wu xam ni dafa mel ni day wax ak kum yàpp. Musaa gëdd ko ne ko ñaawal nga sori ma balaa mbugalum yàlla di. sunu borom yedd Musaa ci wax gi wax ak kooku ci waxin woowu, xamal ni ko ku ne maa la jox ay waxin nga xëy ñëwee ci man. waaw wax yeeg kii yeeg confirme, maanaam wax ju teggin yeeg yooyu yëpp man yitteelu ma. li ma yitteel mooy li nekk ci xol yi. loolu la demee ci Mesnawi yi da nga ko fa fekk, ak yeneeni jàngale yoo xam ni Rumi indi na ko tey, muy ay njàngale yu am solo. noonu la nekkee taalibe yu bari di ko dikkal ba wax nañ ni bis bi mu faatoo te mooy le 17 décembre 1273, waxuma la jullit yi, boroom xam-xam jullit yi ñëw nañ, waaye yeneen confession yi sax ñëw nañ rendre ko hommage ngir njàngaleem bu universel waaye nag dafa ancré woon ci orthodoxie musulmane. mu ngi génn àdduna le 17 décembre 1273, te muy bis bi nga xam ne moom la dajeek suñu borom, te muy bis bi ko dàqal mu tuddee ko saahibul arus ci biir ay wayam. suba tombanteeg le 17 décembre 2020 di 747e anniversaire u génnuk àddunaam. ñoo ngi ñaan suñu borom yokk leeram te taas ñu ci barkeem, te jéggal mboolem jullit yi nga xam ni ñoom la fa nekkal ak ñi nga xam ni ñoo leen nara wuy ji. ñoo ngi jégalu bu baax. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.